chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi ñu commencé ko enquête yéenekaay mu ubbi xët bu yaatu jagleel ko coow élection législative yi ñu jëm yéenekaay bi ñu xam ne fi mu toll nii day lii xeeñ ci élection yi neexul ndaxte moo xam opposition bi comme société civile bi d'accord nu benn yoon ci parrainage bi yéenekaay bi def taxaw seetlu ci fichier électoral bii ak carte électorale bi ne gis nga boo moytuwul bu ñuy dëggate suñu démocratie bii ci lii lañ koy jaarale en tout cas ni ki démb ci ngoon société civile bi dañoo génnoon di ñaxtu ci parrainage bi sàkku ci nguurug Sénégal gi ngir mu dellu ci ginnaaw waaye deme na la police ci boppam moo leen mujjee duute ñenn ñi ñu jàpp leen dugal leen ci oto yi yóbbu leen ci biir kaso ba professeur Moussa Diaw di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga processus électoral bi ci boppam moo baaxul il faut que nguurug Sénégal gi mën a déglu opposition bi toog ak ñoom ngir solution mën a am ci élection législative yi ñu jëm L'As Quotidien ubbi ci xët bi yaatu na démb koy policiers yi ci boppam ñoom mujjee yàq marche société civile bi yéenekaay bi desuwaat ci rassemblement bi tey xam le ne manifestation la société civile bi doon def ngir nguurug Sénégal gi reculer ci parrainage bi waaye seen marche bi mujjul antu Sud du Quotidien ne lii dëgg tey dëgg kay moo di préfet bu Ndakaaru Njaay bii moo yàq marche démb bi ndax lu mu néew am na mobilisation bu takk boo xamante ne nii société civile bi def nañ ko niki démb ngir xeex parrainage bi waaye itinéraire ba ñu jëloon ñoom société civile bi moo di départ place de la nation jëm ministère de l'intérieur mën na la seen itinéraire bii mujjuñ ko mottali ndax policiers yi dañ leen mujjee arrêté dugal ci biir kaso bi Vox Populi ubbi ci xët bu yaatu na toll na ci fukki activiste ak juróom-ñett ñoom ñëpp laa la wax dañ leen mujjee dugal ci biir kaso bi yéenekaay bi desuwaat ci arrestation yi te ñuy xamal ni Guy Marius Sagna mu ngi ci biir kaso bi Dame Mbodj mu ngi ci biir kaso bi Alioune Gérard mu ngi ci biir kaso bi Mohamed Diédhiou mu ngi ci biir kaso bi Khady Badiane mu ngi ci biir kaso bi Sylvestine mu ngi ci biir kaso bi Adama Diatta mu ngi ci biir kaso bi Mamadou Gadio mu ngi ci biir kaso bi Baye Niass mu ngi ci biir kaso bi Didier Malick mu ngi ci biir kaso bi Yolande Camara mu ngi ci biir kaso bi Abdou Karim Gueye mu ngi ci biir kaso bi Ousmane Sarr mu ngi ci biir kaso bi ba ci Thierno bu nitu dëgg ñoom ñëpp la ñu arrêté niki démb dugal ci biir kaso bi yéenekaay bi desuwaat ci xët-xët gi amoon niki démb tey xam le ne police ci boppam ñoo mujjee yàq marche démb gii waaye teewul Cheikh Omar Ndaw mu ngi xam le ci biir yéenekaay bi ne ñun daw ñu yootaa ci xeex bi nga xamante ni ñoo ngi koy xeex parrainage bi bu fekkee ne avorté nañ suñu marche démb bii tamit nañu jàppaat ne beneen marche dana amaat ci fan yi ñu jëm bés bi le jour ubbi xët bu yaatu jagleel ko élection locale yi ñu jëm yéenekaay bi dañoo xamal ni fi mu toll nii benn bokk yaakaar benn ambition dong la am te moo di gagné Ndakaaru Njaay gi nga xamante ni da koo pett ci élection locale yi ñu génn yéenekaay bi dañoo xamal ne benn bokk yaakaar lancé nañu opération commando jiital nag Augustin Tine ngir mu jubale képp koo xamante ne nii leader nga bokk ci benn bokk yaakaar te am ñooy xiiroo ko ŋaayoo en tout cas lu wétte wër mu di élection législative yi ñu jëm benn bokk yaakaar moom Ndakaaru Njaay seen bakkan lañ ci teg bëgguñ koo pett benn yoon soso aane maire Malika ci boppam moo nar a pett mandaam bi nga xamante ni am na ko yéenekaay bi dañoo xamal ne fi mu toll nii coow suuf lañ koy toppee benn collectif boo xamante ne ëpp nañu juróom fukki famille ñoom ñooy topp ci yoon maire bu Malika bi nga xamante ni jamono ji bu ñu toppee rek dèjà li juge bi wax dana tëdd juróom benn weeri kaso bokk na ci ñetti weer yoo xam ne par force la koy dugg ci kaso bii teg ci ñu amande ko lu tolloog 3 milliards 500 millions yéenekaay bi ñoo xam ne gis nga suuf si ñuy toppee maire bu Malika bii depuis 2013 la ko collectif bii jëndoon maire bi foqati ko seen loxo bëgg koo jox benn promoteur immobilier lii nag moo ko nar a dugal fi mu toll nii ci guuta léegi fa yéenekaay ne ki nar a dugg kay ci guuta moo di Macky Sall mi nga xamante ni fi mu toll nii dossier bu ndengaleer bii moo ngay bëgg a ëppi loxo chaque jour bu ñu xëyee yéenekaay bi dalal Thierno Alassane Sall mi del soit ci dossier bii te ñuy xamal ni kenn dong moo ci mën a indi solution jamono ji moo di président de la république ndax moom moo diggoon population bii ne dina leen utal solution waaye fi mu toll nii population bu ndengaleer bii injustice la ñuy dund te fi mu toll nii takkoon nañu nag musiba mbaa bakkumba gu nekk mën na xew ca diwaanu ndengaleer li moo tax Thierno Alassane Sall di avertir Macky Sall mii ne ko nag boo moytuwul ndengaleer musiba mbaa bakkumba dana fa am Direct News ubbi xët bu yaatu ne musiba mbaa bakkumba kay fa mu am moo ci diwaanu Casamance gannaaw xeex bu tar bi nga xamante ni moo séq suñu jàmbaar yi ak rebelle yu Casamance yi yéenekaay mu ngi xam ne gis nga jàmbaar yi pare wuñu sax pour reculer mën na la dañoo nar a topp Salif Sadio ak rebellem yii ba sës yéenekaay bi dellusiwaat ci seen opération yi nga xamante ni depuis le 13 mars lañ ko lancé ne fi mu toll nii bëri na ci ay soldats yoo xamante ni ñu ngi commencé ñàkk seeni bakkan waaye tamit noonu la amee ci côté rebelle yii yéenekaay bi dañu xamal ni lu mu néew lu jege fukki base Salif Sadio yii mujjee nañ koo écrasé bokk na ci Baki Ngay Djilam Fall Ngikes Katama Katinoro Karunor Tampino Kafunda ak Yuno en tout cas li wérte wër moo di sunu armée bii moom fas yéene wu ñëw reculer benn yoon ndax kenn dong lañu teg bët fi mu toll nii moo di Salif Sadio Le Quotidien yéenekaay ubbi xët bu yaatu ci musiba mbaa bakkumba ga am ci diwaanu Casamance yéenekaay bi dañu xam ne gis nga xeex bii nekk ci diggante rebelle yi ak suñu soldats yi am na ci benn soldaaru sénégalais boo xamante ni daf ci mujjee ñàkk bakkanam te kenn jëlul bakkanam ku dul waa MFDC yéenekaay bi di ñu nettali waa tristesse bi nga xamante ni moo nekk ci famille bii ne xoolal rek suñu soldat bii di wéy ci turu Assane Maguette Diédhiou baayam waa MFDC ci boppam ñoo mujjee jël bakkanam te moom it MFDC ci boppam moo ko mujjee rey yéenekaay bi ne famille bii kenn gënu leen a triste ndaxte am na seneen yeneen deux frères yoo xamante ni tam dañoo ñàkk seen bakkan way juru suñu soldat bii di wéy ci turu Assane Maguette Diédhiou naqarlu loolu jëfi MFDC yii te ñaan nag suñu soldat yi am ndam ci xeex bii direct xët bu yaatu dalal Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne ni ki démb def na ay révélation yu bëri ci Yewwi Askan bi moom Khalifa Ababacar Sall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Macky Sall mii li mu bëgg ci réew mi kenn du ko nangul ndax képp koo xamante ni jàpp na adversaire am lenn dong lay bëgg moo di dugal ko ci biir kaso bii te fi mu toll nii ñi mu teg bët nag moo di Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz lii li mel nag dootuñ ko nangu tey dootuñ ko nangu ëllëg Khalifa Sall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne benn opposant laa la wax dootuñ ko nangooti muy dugg ci biir kaso bii loolu bu yeboo Macky Sall def ko ci boppam
boppam moom Khalifa Sall dellusiwaat ci mécanisme yi nga xamante ni moo ñeel parrainage bi nga xamante ne nii fi mu toll nii opposition bi ñëpp a ci lànk ba tëdd ci suuf Khalifa Sall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne problème mu neen la duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg parrainage bii loolu bu yeboo Macky Sall daat ci reculer l'observateur ubbi xët bu yaatu ci élection législative yii yéenekaay bi dañu xamal ne fi mu toll nii nag am na ay parti yu nekk ci opposition bi jël nañu seeni position ci élection législative yii yéenekaay bi dañu xamal ne ci jamono boo xamante ne ni opposition bi ñu ci bëri dañoo jël benn position ne dañuy xeex parrainage bi ci jamono boobu la am yenn ci ay parti yu nekk ci opposition bi war waa opposition bi ba daal di commencer li nga xam ne mooy seen parrainage bokk na ci waa Pastef PDS bokk gis-gis ak gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany ñoom parti yi yépp laa la wax fi mu toll nii jël nañu fichier électoral bi ba commencé liggéey ci wàllu parrainage bi te ñu bëri ci opposition bi yëguñu ko l'exclusif yéenekaay ne li siiw kay ba ñëpp yëkk moo di coow Adji Sarr ak Ousmane Sonko bii yéenekaay bi dañu xam ne fi mu toll nii procès baa ngi xeeñ gannaaw ba ñu dégloo borom Sweet Beauty te moo di Ndeye Khady Ndiaye fi mu toll nii xelu ñëpp mu ngi ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii jàpp nañu ne mënta rëcc ci coow lii yéenekaay bi dalal oustaz Iran Ndaw mi xam la ci biir yéenekaay bi ne amul ci réew mi kenn ku mën a jàpp ci loxo Ousmane Sonko mi ne fekkee naa ba muy sëy ak Adji Sarr kon ne képp ku wax da ngay sos li ngay wax waaye amoo benn preuve maître Abdou Dali Kane di avocat wu Adji Sarr weddi oustaz Iran Ndaw te kay xamal ni ñun avocat wu Adji Sarr yi am nañ ay preuve yu leer te bés bu Ousmane Sonko jàkkaarloog juge bii du ñibbi këram jour boobu lañ ko jël na ko ràpp ci biir kaso bi ndax ay preuve yu viol yu leer la ñu yor la libération yéenekaay moom di ñu nettali mbir bu doy waar bu am ci diwaanu Vélingara benn xale bu tuuti boo xamante ni amul lu du fukki weer ak juróom benn moom la ñu jël sànni ko ci benn teen yéenekaay bi dañu xamante ne jëf ji ni mel complot la boo xamante ni mu ngi ci diggante yaayu bébé bii ak benn jarbaatam waaye fi mu toll nii takk der yi jàpp nañ leen ñoom ñaan ñëpp dugal ci biir kaso bii en attendant ñu continuer enquête bii xool lan moo leen poussé ñu dugal xale bii ci biir teen bi baax na ñeen nag jàmm ba suba ak jàmm incha allah. yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci woote da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy